asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen di wax Ramadan mubarak aleyna wa aleykum. weer bu sell bi nga xam ne ñu ngi koy dugg, ñu ngi ñaan yàlla ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin. lépp luñ si jaamu rek yàlla nanguñu ko, te yàlla nañu yàlla may iman, yàlla may ñu xol, yàlla may ñu sell ak gëm guñ ko mën a wooree, te yàlla nanguñu suñ bépp jaamu yàlla. ñu ngi siy profité nag di baalu ñëpp àq, ndaxte man damay jëflanteeg yéen ñu bëri, damay jëflanteeg ñoom ñu bëri itam damay wax ak ñoom même kaddu gi ma leen di wax nii rek am na ñu si bëri ñoo xam ne xëy na dañ see gis seen bopp, wala ñu merci wala nangam, ndaxte àddina moo demee noonu. mën nga toñ nit si kaddu wala si jëf te doo ko xam. kon maa ngi jéggulu ñëpp di baalu àq ñëpp, di ñaan yàlla ñëpp baal ma àq. maa ngi leen di baalu àq, di leen di baal, yàlla boole ñu baal, yàlla dafa ñu tawféex. secret yi ngeen di jël fii di ko def te jublu si lu baax ak lu rafet ak defar ak ubbeeku ak lépp, yal na yàlla si barke weer bi, yal na yàlla sotti lépp si zaahir ak si baatin. maa ngi leen di ñaanal bu baax, di sàkku yéen tam ngeen ñaanal ñu. tey secret bu jëm si ubbeekaay laa ñëw tey yéen, muy secret boo xam ne macha allah maa ngi déggal képp koo xam ne bëgg na ko na ko def. ubbeekaay bu doy waar la boo xam ne si ni nit ku ko jëfandikoo wallaahi la azim dootoo ñàkkati dara. di nga faj sa soxla yi, di nga am alal, ndaxte suratul Waaqia dafa nekk saar boo xam ne moom la ñuy tuddee trésor. dinaa si ñëw ndaxte man lépp lu may defar rek dama koy séddoo ak yéen. sama càngat la boo xam ne maa ngi ko doon utiliser, ma ne naa ñëw séddoo ko ak yéen. suratul Waaqia ngay bind juróom-ñeenti yoon, suratul Waaqia ngay bind juróom-ñeenti yoon, waaye Waaqia bu nekk da nga koy rabalante ak alam nasara ak zuyna. maanaam Waaqia bandu kule ay alam nasara ak zuyna nga bind ko ba muy 9 fois, nga xoj ko comme ni mu ko def nii. nga ut téeméeri guro ngay ut def ko si biir comme ni mu koy defee. nga ut téeméeri guro, ginnaaw bi nga xoojee bind yi mooy juróom-ñeent Waaqia ya nga bind, mais Waaqia bu nekk dañ koy rabalante ak alam nasara ak zuyna. bind bu am solo la. su ko defee boo paree def si téeméeru guro yi. soo paree ana benn parfum bu ñuy wax danguma, yàgg naa leen ko wax. parfum boo xam ne la day xëcc, moom non seulement lépp lu mu fekk si yow parfum bi day désengoûté lépp lu nekk si doomu aadama bi li ay cat ak yooyu yëpp da koy dindi. moo nekk nii danguma la tudd. parfum bi yëpp ngay jël def si biir. sangat bi sax moo njëkk a neex, ndaxte boo paree boo ko sangoo ba pare boo xoolee sa yaram bi day liis, sa yaram bi day set wécc di briller. waaw mbir mu am solo la. kon boo ko xoojee nii ba pare, su ko defee na nga jël saafara si, dégg nga, sangoo ko juróom-ñaari fan. bu la neexee itam boo ko sangoo juróom-ñaari fan ba mu jeex, bàyyi su tuuti di ko laal, bàyyi su tuuti si benn butéel di ko laal. waaye du guro yi moom da nga koy saraxe. boo ko sangee juróom-ñaari fan yi ba juróom-ñaari fan yi mat, génnal guro yi nga saraxe ko ko sarax baax na. léegi nga desal si saafara bi tuuti di ko faral di laal souvent saa boo xëyee, incha allahu rabbi. boo sa mënee ñambaas nag sa guddi balaa nga tëdd, bu fekkee mokk nga suratul Waaqia di ko jàng sa guddi, wallahi la azim xaw ma kan de waaye yow da ngay dégg ñàkk rek. ñàkk moom da nga koy dégg. yàlla dana la dimbale, sa aju yi di nga ko faj, di nga faj sa soxla yi. bu fekkee ne yàlla namm na si yow wërsëg gu yaatu moom di nga doyal sëkk incha allah rabbi. kon mbir moo xam ne la lu màgg la, ki ma ko jox itam mbir mu màgg la te am solo. moo tax ñun lépp lu ñuy jëfandikoo dañoo séddoo ko ay yéen. comme ni leen koy faral di waxee toujours rek, képp koo xam ne li ñu fiy joxee tën na la bu mënoo koo def, bu ñu ci déggantee dinañ seet nu mu oyofee si yow oyofee ko si ñun, bañ dimbalante ba nga mën koo jot, ba mën see faj seen soxla yi. mooy seen bépp soxla rek, parce que soxla yi nit ñi da leen di tënk. kon nag dañ si dimbalante ak yéen rek. kon ñu ngi yem fii di leen jot di daje suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.